mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu jànloo moom jànloog melo yi jëf yu ñaaw yi nag li melow malaayika mi raglu jëf yu ñaaw yëf gën a raglu jëf yi mu jëkkoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak lëndëm kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqli fooy dal di tàkk xam nga ne boo dëkkoon ci béréb xamuloo lu dul béréb boobu li nga bëgg lépp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar mu nga génn àddinaa ko raw ndax àdduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp miin ko say bët say nopp say cër lépp miin àdduna li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoog yooyu lay wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gën ko tiis xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom ngeen xam ne ko nit ci ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a barilee ci adduna ni mu gën a bari ay soppee ak lu mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii nag béréb bu rek boo xam lu fa nekk lu mu doon xam nga ne loolu day lu doy doy waar la mu def ci liy metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël na dox bi ñuy dox sa diggante yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika mi jël si tarwu gi waaye yan bu diis lay doon xam nga ne ki yenu juróom-ñetti kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àddina ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg a yenniku te du yenniku mukk yan bu taq ci boppam lay doon du ko yenniku mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war nay xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam ni ñu koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam nit def ko ñu boole ko malaayka mi muy jan lool ak melaw mi mel ak jëfam yu ñaaw yooyu bi mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko li mu bëggoon lépp laa xayra xayrun baadahu naaru wala charrun bi charrin baadahu ljannatu la nee na bépp bànneex gépp xéewal gépp teraan ju mu doon joo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbég waaye wépp tiis wépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa ca tegu du métit du coono du naqar damaa dama bi waxtu xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo dana fàkk bépp xéwal bu mas a am jëpp teraanga bu mas a am dana rëccu lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu janloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay lam gënoon a bëgg lay gën a sib lam gënoon bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu day janloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk jàlloom néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg ñépp daf ko fiy wan gannaaw te mu dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu yëpp day tàggoo ñoom ba faw yépp lay wan gannaaw bu keroogee lépp lu ñu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko réccu li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti guddi gi njëkk bu doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gu njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom
ku ko dul xalaat loola neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajale lu koosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajale lu koosu bàmmeel dootoo lekk dul daani malaayika doo naan dugul daani malaayika li nga defoon lépp lañuy seet bu ñu leen bindal fi nga jaaroon toro ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tasit mooy sa xalima nga ne aw ma këyit ma bind ñu sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roo gi génnee lépp da nga ko bind lu ñu wax mbirum mbugalu bàmmeel yàlla nañu ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jaru ko dara àddina jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee ni nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal wu muy xëcc du dañ loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yi muy wute xaalis pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tuddee majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yu texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doom aadama li mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko si jéem a jub ngir mucc ëllëg ñu ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax ñi la wut xaalis jaral li la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga da nga jub wute yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaynde daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ci dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay wattoo sa yaram lii nga war a wat li nga war a wattoo sa roo gi nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo sa xel te bañ a waru bañ a sàggan ok na ci lee am njëriñ ma ko waxe woon rek béréb bi pexe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xool nañ koy faral di waxee toujours rek dafa mel ni yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajowoo raxas naka noonu la xol di aajowoo póot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ni man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waare damay mel ne maa ngi jànloog àjjana jànloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa fa dem ci kër gi
di coow ak jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat leneen bu ko laajoon ci na Abubakar alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saasi waaye booba gannaaw yonent ba ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñi ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoonte ak malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo ak man di bari lu mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mujj nag topp loolu ba di saafoonte ak malaayika yi Imraan ibn Husayn bi ñu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nattu day yëkkati jaam di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu mu ñëwee te xam ne yàllaa ko teg ba bu muy jàmm kéemaani boromam Imraan tax ci loolu suñu borom di ko nattu ay métit mu di ko muñ bay jàmm ak malaayika yi di nuyoo ak ñoom di joxanteeg ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taab dal ko bu metti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko tànn naa loolu naa ko wéy waaye nag ni nga ma ñaanal ba su ma daanoo te sama awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suufi yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu ñu yàlla xam ngeen ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasiq ci melaw wi ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu loolu xam ne kon jaxasoog ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yëpp yi ñuy jëf yëpp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñemewu ko gaynde sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewwute goo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa bi muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye wallaay daañu yeewu bu ñu dee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutu l-mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca na mu dundee lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne mu mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk lislaam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mucc ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag njërmande yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na maa yantiqu anil hawaa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dunde lay deewee kon nag lépp lu bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàttee ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la duggoon ci safara da nga fa mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutul maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ci lay dekkee fekkonte ne ñu ngi ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñu bañ buy gannaaw ci la dunde ba dee ja buy dekk it yomal xiyaam kenn noona lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu nit ñu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm
ñi waaj ba taj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer ni di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak climat ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'ak fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom ni la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi ñu fekk say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne sekkal wi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyafu détaché ci adduna bi ba dem ci malakoot mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ dëxañ ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp mu ngi ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a lire boo yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu ñu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaletoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bi ñi nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp li nga defoon lépp xam nga ko القرآن يقول فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayoo mooy weesu fañ la yem loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la teew na wa aasaral xayaata dunya mu jiital dund addunaam gi ci dund àllaaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet lu mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw àllaaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng nga xam ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza utama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw àllaaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay tittey addunaam mbiru àllaaxira moom yoonam ñëwute kooku mooy wa aasaral xayaata dunya kooku day fa inna al jahima hiya al mawa waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ci kanamu boroomam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna al jannata hiya al mawa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji mu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kooku ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul ne muy mujj ji war naa xam ne gënagul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk a mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ñi ci def te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexe suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxti wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya mina l-mayyiti wa yuxrijul mayyita mina l-hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi layli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellal wi dana génne ndund ci biir ndee du génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajeel xamuloo yaa moom ku gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom bi suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre am ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gëm na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit
bul yàq deru nit bul yàqal nit ci keneen koo xam ne kii war na am njëriñ war na jub ak moom nga dem di yàq boo mun la rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul ñeene kenn lu bon bul ñeene kenn lu ñaaw yéene jullit ñëpp lu baax yéene bindeef yëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man aminahu naas ala dimaihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbébét yu bari bokk na ci alak nit ak ñiigal bu ëllëgee mooy xam ne la ko landamee rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen yoon dinaa def nangam xamuloo fan la dee di jógee bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def fi li nga war a def rek te bul négee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk te ngay góorgóorlu bul négee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te xamul kenn xamul lu mu indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna gii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant la déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xamee ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa la cooftal adduna akuk ñaawam akuk ñàkk solom akuk bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëg waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ko mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñi duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñetti ñaan aji feebar ji feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci adduna xam na ne kuy xëy la wala kuy gont ku de du fàtte mukk boromam ak la ca kanam jëmm ji suul ba dëgg malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko munkar ak nakiir ak seen melo yooyu yàlla nu ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee asak tabaxi suuf ba ak si ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dënu seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax di dugg sa bët bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam su kooku bokku ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëffee aku ñaareel bu fi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njëriñ yooyu palet sëllati ko bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel doo fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte da xewit ko xew sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mos ne mu ndax yéen nitu yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg mu ne ko daana ko fàttaliku kay bu dul si ñetti béréb bi moom dana am yoo xam ne daañu ca jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu jan la waxtu wi téere wadd xam nga boo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw da nga tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi peese ji ci jaam ñi ñi nga amee borom xaq yi taxawu la te xamagoo da nga boo fayee xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga jénn jëf ci yàlla na nga wala déet diggante boobu dañu fàttali kenn bopp rek naka noonu waxtu boo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jéganu jahannama jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër foofu it kenn fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëgal inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina yàlla yërmandeem lu yaatu la waaye lu jege ñii def jëf ji rafet la noo ngi ñaan di toroxlu ci kanamu suñu borom mu jëf leen teeg ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen teeg ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man sax ak Isa ibnu Maryama bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu bu nu seetee faw mu mbugal ñu kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maandoom gi boo defee nii ma def la lii bu ko jëf leen tegee war nga yàqu te xam ngeen bàkkaar yi yonent yi ni mu demee jëf ju baax la ci nun waaye ñoom kawe giñ kawe jege giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe bokk na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñuy ñee nit ëllëg muñ ndax muñ de mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bu ko teg bu def na mel ni mbindee fa la ko teg
muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk bu mu la teg ci adduna la wala feebar wala wéet wala ñàkk am ñu la la gënal nga di ko wut mu tële loolu lépp suñu borom dana ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor na la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee ne benn bindee fa la ko teg wala nga ñaanti wala nga wax ju dul noonu day amatoo dara lu dul métti musiba moom ñu la teg ak mbugal ma ci dikk ci bàkkaar bi dootoo am leneen gannaaw nag yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci namm nga muñ ndax ay balaa laysa lahum misaan wa laysa yushrikum diwaan ñi nga xam ne su borom teg na leen balaa fii muy musiba muy dañoo làggi wala dañoo pat wala dañoo gumba wala dañoo lafañ wala dañoo amul li ñu bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee muñ googu ñu muñ yool boobu bu ñu leen koy fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañu koy jóor rek na mu gën a baree bu keroogee képp koo xam ne amoon nga appui fii ci adduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne aka neexoon bi ma nee ci adduna sama yaram nit ñi di ko siso ba mu defi mot so dama am li ñuy am ñu ne waqila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaad wa kabara waral jawaawal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumaroon lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee ni bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqareeg jaaxle suñu borom gën a yebal yéene kat bu yëkkati baatam ci kaw di ñoo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko bu ñëwee ne noo ngi nii ñu leen ay aw leen yoonu àjjana duñ fekke musiba yu métti yu bari yëpp duñ ko fekke kon doomu aadama nga ne ko doy muy xalaat mu jëm ci ñu muy bokk bu ëllëgee lu muy mujje ndax moom mii ceeña texe la wala lan la jar na bañ a nelawati de muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge dundam deem mu di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab bu keroogee taxaw ci kanamu yàlla ñuy seet ay jëfam bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi te mottandi ko waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na war mën na nekk ci biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam nag na mu koy defee yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan innamaa yad'uu xizbahu liyakuunu min ashaabi sa'iir alladiina kafaruu lahum azaabun shadiid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen wër ne inna wa'dallahi haqq yàlla lim deeli dana am de li mu wax dana ñëw de li mu daan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun doo mën a gis rek muñal li yàlla wax du dañ mukk bis dana ñëw de mu ne falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi al-gharuur bu leen dund adduna ji war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noon la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noon la na ngeen ko jàppee noon du keneen seytaane dong la ne nan ko noonoo fattaxisuuhu aduwwan innamaa yad'uu xizbahu liyakuunu min ashaabi sa'iir ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ci bërëb bu bon ba moo di safara rek xër ci adduna nag dana war a texee di ak jublu adduna gi jox ko sa lépp sa yitte nit ku nga jëmale ko ci bokk na ci lii wowal xol dan bokk na ci lii wowal xol borom ci mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong nga la jublu du mos mukk bànneexu gëm yàlla du mos mukk bànneexu jaamu yàlla waa du dugg ci xolam su ma di faral di wax ne julli ñaari rakka dem rété dellu si ñaari rek ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu al axar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci def di dund du tax mu jàjju tax mu dellu si mukk ci yàq borom xol bu dee ngoog ak xër bi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër bi mu xër
buñ ko joxoon ñaari xuri wurusi mu sàkk bu ko ñetteel mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam waaye leneen doyu amul dara loo xam ne fees na bëtam ci àdduna ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja jëmm ji mel noonu nag dafa feebar ndax nii yaram di feebare la xol di feebare gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na te mooy dara lu jëm ci yàlla jaralu ko tardé jaralu ko fanq benn soxlaam mu xam ne xolam bii feebar na mu seeti docteur yi koy war a faj waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll nga xam ne docteur yi ñu séenoo faj ñoom ñoo feebar malade bi fu mu jëm docteur yi war a faje dañoo feebar ba séenu dee ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom kuy faje ki feebar na muy def toog dee kon nag mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan docteur yu baax yi fi nekkoon nga xam ne adduna bépp hôpital la jaam yàlla yi fi nekk yépp ay malade lañu yonent yi ñëw di pharmacien yi di médecin yi di faj ba jóge fi bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje xamal leen garab yi ñuy faj buñ demee ba ñooñu feebar mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan seen gannaaw ba ñu demee ñu baax ñooñu ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de xalfun lañu xalfun mooy lan ku wuutu nit te doonuloo ko matuloo koo wuutu meloo na meloon jëfe wala mu jëfe woon waxe woon na mu waxee woon bëgguloo la mu bëggoon wutuloo la mu wutoon jaaruloo ci yoon wa mu jaaroon ku la topp nga sànk ko mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata sànk nay julli wa tabaa'u shahawaati ñu topp bànneex yi fa sawfa yalqawna ghayyan ñooñu day daañu jaar xëy mooy lan xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day musul ci pour woowale gaa ñooñu kat nit ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax ñu sànk leen ñooy dugg foofale fa sawfa yalqawna ghayyan illaa man taaba wa amana moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffati jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg yoonu ajjana boo ci jaaree da nga gis tiis mu nekk da nga gis ku la reetaan da nga gis ku la ñaawal da nga gis ku la xeeb da nga gis ku la bañ da nga gis ku la tiital da nga gis ku la gàcceel da nga gis lu nekk wante bu fekkee ne nit dëgg nga xam xel ne suuf nga ko lal lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk te lu bon it du baax mukk yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yi yëpp dugg ajjana waaye waxu fati naaru bi shahawaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de safara ay bànneex a ko peeg képp ku jaar ci yoon safara yaa ngi ci bànneex lu la neex def lu la neex wax yu bari nga mën koo am yàlla jàppandi la yëpp nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex am xéewal ci àdduna amub jëy am lépp doo fàttaliku mukk ëllëg doo fàttaliku fa nga jëm nekk ci bànneex yooyu rek bën a rëbax ca safara kon xoffatil jannatu bil makaarihi wa xoffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu war a mën a muñ naqar wa xoffati naaru bi shahawaati bu la wóoree nañ xam safara ay bànneex ko peeg maanaam yoonu safara lem la yoonu ajjana kaani waaye nag jullit bi moom day amuk waaye ak dëgër li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fa mu ko jëmee fu baax la bu mu déng mukk bu mu sikki sàkk newee rek kon jullit bi li ko war na góorgóorlu jëkk a fexe xam diineem ndax xam-xam lu moom minal mahdi ilal lahdi nit du ko weesu mukk féeg réere ngi bon xam loo ngi baax ba nga juddoo nekk bañ la tëralee ci berceau bi ba bi ngay tëdd ci jaat bi xam lu du fi weesu lépp loo xam lu bu doon benn masala it ci sa diine dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko réccu mukk te doo ko xeeb kon minal mahdi ilal lahdi la na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare wala nga jëlee ci masala moo xam da ngay dem da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine moo xam da ngay woo xale bu daw fere goo ijji di ko neexal mu di la bindal di la jàngal ba nga fekk ijji traduction yi bari na melo wu ñu war a façon yi ñu war a xamee bari na nga jéem a xam rek am na tuyaaba ba noppi te it dana la dimbali xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba dana la yëkkatee ci daraja ji yóbbule ci jeneen daraja rawatina nga xam ko jëfe ko kon xam bu wees mukk bokk na ci war-wari jullit xam lu utlubul ilma walaw bistiini xam ngeen sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab fi ñuy wax léegi Arabie Saoudite muy Hijaaz ak Siin ak moyen de transport yi ni mu ñàkkee woon kon mën nañu Siin mooy fa gën a sori ci fi ñu xam
yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne wut leen xam-xam bu doon da ngeen dem ba siin itam kon tool fa ngeen mën a amee ci xam-xam lu mu sori na la ko jaral na nga fa dem ak ma wala bu siin ngëneel xam-xam bu ñu ko doon wax ak xam lu fi la ne yàlla ko naan fii jël nañ ci sidna al-Hasan al-Basri ñu xadis boo xam ne mursal la mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dee fekk na ko ci muy wut xam-xam ngir dundal ci lislaam diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente di nekk jenn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana daal mii moo ko nekk moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun al-xaamisata tahlik na nga nekk di aalim di borom xam-xam wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñuy wax wala nga nekk ku sopp ñi xam yooyu yëpp loo ci nekk baax na waaye wala takun xaamisata bul nekk ki ko juróomeel da ngay alko te mooy ki ci amul soxla yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam bi mu amee suñu borom tabaraka wa taala junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa ci ay xam-xam loo xam ne kenn xel mënu koo xalaat ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la mu ne ko boo demee ci ku ñuy wax Majma'ul Bahrayn dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ci lam xam muy Seydina Xadir dañ xam ne kon xam-xam du jeex du doy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekkee te dolli fu ma ca xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobu alayhi salaatu wasalaam Seydina Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wu mu dem lu dul ba nga xamee ne melal nañu melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam Seydina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ñaari mbuus ci xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bi yullil naa leen ko benn bi ci def bu ma tekki woon wan leen ci dara rek ngeen dagg sama fii Abdoulaye ibnu Attaas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne allahu alladi xalaqa sab'a samaawaati wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun ay secret ngi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yi daañu daje daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel te daañu defe ne bokkul ci diine te ci diine la nekk kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine di ko laaj di ko topp mu jaral la dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man yuridillaahu bihi xayran yufaqihu fi diine képp koo xam ne ki suñu borom na mën a ci moom yiw ëllëg dana ko déggaloo diine dina ko xamal diine wala mu xéer ko ci mu di ko jéem a xam donte xamu koy te di ko jéem a xam baax ñi nga xam ne dañuy philosophe lu di way réer di coow ci lu ñu xamul dañ naan la ñii day ay prophète de malheur lañu yàlla soxorul nit ñee soxar yàlla borom yërmande la yàlla yërmande ëpp na lii ñuy wax loolu lépp dañuy jiital nit ñi rek réer bu rëy leen dikkal dañu wax xiyaas yàlla ci nit doomu aadama xol la am akuk doye gi akuk woyof day fekk ku ñu gaañ xolam tiis mënu ko supporter mu am naqar yàlla du noonu de seet leen ko ci lii xew ci adduna bi rek te kenn di ku dul yàlla seet leen liir boo xam ne bii dañ ko teg ci balcon mbarag yàpp gu bax na ci suuf mu wadd ca ku ko def lu dul yàlla bu leen xiyaas yàlla ci nit ñi danaa di faral di nekk li xissa boobu nga xam ne neenu benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci lu ñuy wax gati mooy tool yi ci àll bi am benn nag ñu tëdd ba guddi gaynde di dal di ñëw rey nag wi waa ji dégg ko génn di seet lu yëngu lan la gaynde gi fàdd ko jigéen ji tëdd déggul dara xamul lu xew mu génn fekk gaynde gi dem na mu gis ne gaynde gi rey na waa ji rey na nag wi mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi jëm ca dëkk ba bi muy dem ba ci yoon wi dafa nekkoon ku ëmb mu mat bi mu wasinee amul ku ko rewli amul ku ko jox ndox amul ku ko dimbali mu dégg mbott yi ŋaax ci gannaaw mu ne foofu day ndox a fi nekk mu dem jëm ca ndox ma bu mu demee ca ndox ma fekk amoon na nag woowu ak xaj bi rek lañ amoon xaj bi la àndal moo ko doon wéttali bu mu demee di ndànk ca ndox mi bu mu dellu see fekk xaj bi di lekk doom ji nga xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci génn guddi ku ko def dul yàlla sama borom nga dem fii demal Yougoslavie Bosnie ak Herzégovine la fay xew te ay jullit lañ ku ko def dul yàlla bu ñuy xiyaas yàlla mukk ci nit yii yonent bi wax du dañ mukk yàlla du caaxaan yonent bi du caaxaan lépp lu mu wax luy ami la képp koo xam ne jàpp nga ko neneen da nga am mbett te da nga ko réccu ëllëg waaw
ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo wéyee seen njort loo mu di seen njortal bopp loo xam ne jëlee wuñ ko fenn alquran nee na wa badalahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuuna wa badalahum sayyi'aatu ma amilu wa haqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uuna ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu rëy ci yàlla yàlla dana leen dana leen jógee fu ñu foogul woon de daañu gis ci yàlla loo xam ne fooguñ woon ne lii dana am wa badalahum sayyi'aatu ma amilu bu toogee ba ñaawtee fi seen jëf yi ñu jëf feeñ wa haqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uuna li ñu doon woyofal ak di ko reetaan ak di ko tuutal bu ëllëgee loolee dana wàcc ci seen kaw bopp yooyu wa zalikum zannukum allazii zannantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum minal xaasiriin loolu leen jortu ngeen jort ci seen borom moo leen alak fa asbahtum minal xaasiriin ngeen mujj bokk ci ñi gën a perte ñi gën a perte mooy gaañu nga xam ne kon wedd nañu yàlla wedd nañu waxam wedd yonent amuñu diine amuñu ngëm nit war a xeex kon xër ak nëbët yu gudd sallallahu alayhi wa sallam nee na yashibu ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani ak xëcc wa tuulul amal doomu aadama dana dund ba màggat ba bejaaw ñaari jikkoo daf koy bejaawaale xër ak nëbët yu gudd du dañ mukk waaye alquran daf ñu sant ñaax nu nañuy settantal ci kawteef yu ñu gis ci àdduna moo nu yee te mën na noo xamal suñu borom ndax kéemaan yu nekk la def ci àdduna alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab ne ñooñu la suñu borom tagg ñi nga xam ne dañuy bari ak tudd yàlla ci seen jëmm bu ñu tëddee bu ñu taxawee bu ñu toogee ñuy xalaat itam ci kawte fi suñu borom yi ci àdduna bi alquran nee na wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum mu'ridun mu ngi xat gaa ñi nga xam ne nee na aka bari kawte fi suñu borom yi ngeen di romb day joor ak càmmooñ te du ngeen ci xalaat du leen yee du ubbi seen xel du ko delloo si ngeen wan ko gannaaw rek loolu te suñu borom nee na sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq danaa leen wan sama kéemaan yi ci goxi suuf yi danaa leen ko wane ci seen jëmmi seen bopp bu mu wóor leen ne mooy dëgg bu ngeen seetee adduna li ci gën a yéeme ak li nga xam ne science ak technologie indi na ko fi ak aar muy lu leen yéem lépp la ko gën a yéeme mooy yuur ga ko génne yuur ga ko xalaat ba génne ko te kooku suñu borom a ko def kon suñu borom wan ne doomu aadama ci boppam ay kawteef yoo xam ne bu ñu seetee ne cër bu nekk ci cëru doomu aadama nit mën na cee spécialisé di ca jàng ba ma muy dee te du jeex mukk bu ñu seetee yuur daanaka muy di gën a yéeme ci àdduna xol rek a ko raw ci li ci zahir nga gis ne milliards molécules yi nekk ci yuur doomu aadama ak bu ci nekk ak la muy liggéey suñu borom rek a ko xam doomu aadama lim ci jëriñoo rek la ci xam te teegagu ko lépp pexe yi ñu am ci suuf ci asamaan si ci jaww ji ci géej gi nag ndundat yi na ko xam ni judd ci diggante bi ñii xiif ñam ñi ci war a am ñi ci feebar garab yi ñu war a fajoo ñun ñi nañuy baree seeni place lépp ñu prévoir ko ba keroog muy taxañ démbam bii nga xam ne lépp kon suñu borom daf ko programme tabaraka wa taala kon doomu adama amul dara leen lu ko war a yëg dul suñu borom waaye nag suñu borom war na ko ay kéemaanam toll na ko fu nekk feeñal ko fu nekk manifesté kàttanam akuk xereñam akuk yéemam doomu adama gëm rek moo tax suñu borom yedd ko wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun bari na kawte fi ma def ci suuf si kaw suuf ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw du ngeen ci xalaat bukk wa hum anha mu'ridun kon nit ba ko yàlla tàkkalee xel tàkkal ko cër yoo xam ne lu mu bëgg def mën na koo def booba la layoo moom yeey ko bu mu defee nag loolu lépp suñu borom daf koo def mu di caaxaan wala mu yoo xam ne du mu ji fenn wala nag day wéy li laaj la ndax suñu borom nee na innama yaxsha allaha min ibadihi al-ulamaa'u ñi nga xam ne ñii ñooy ragal yàlla dëgg ragal mooy borom xam-xam yi nga xam ne waxuñu xam-xam yu tond yi de xam-xam yi nga xam ne daf lay xamal kàttanu yàlla akuk xereñam akuk sañ-sañam akuk nameelam xam-xam yooyu nee na ñooñu rek ñooy ragal yàlla dëgg ragal ñu doomu aadama mën a ragal dox suñu borom waaye xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turja'uun déedéet ak kawtif yooyu ma def yëpp bind asamaan si bind suuf si bind ndox meeg jaww ji ak li ci biir suuf si lépp bind leen ak ni ma leen bindee ni mu yéemee ak ni mu doyewaar ngeen def ne dama koo def ngir fo wala ngir neen rek ëllëg da ngeen teew fi man de danaa leen laaj la ma leen santoon de mu ni ayahsibul insaanu an yutraka sudan dama defe rek dañ koy bàyyi noonu rek su dem muy dem du sotti
ma nga leen di nekk bis bu njëkk gannaaw boo xam ne bii jóge nañ ci bàmmeel yuhsharuna xufaatan gurradan jurradan xaashiyatan absaaruhum tarhaquhum dillah laa tasma'u illaa hamsan alaa qaa'in safsafin قياما 50,000 سنة والشمس على رؤوسهم ظمأ جوع حرارة تغلي البطون وتغلي الأدغمة وتتمزق القلوب وتلتصق الألسنة بالخياشيم وتتكلم الأعضاء يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد بكرة سن borom dana fang jàmm dajale leen ci béréb bu tàlli ñaañ yi tànki neen la ñuy def duñu dem néegu góor lañ juddoo woon la ñuy génne dañuy rappelé dara du leen wër seen nagu bët mi doo ko gis dañuy xool ci seen wewu tànk toroxtee leen bi muur doo dégg lu seen tànk yi ni muy tegal ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaay yi dañuy taxaw juróom fukki junniy at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen wuur gi di xet mar wi jànkonteeg ñoom xiif bi jànkonteeg ñoom tàngaay wi di baxal seen yuur gi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale seen ba kole seen biir jëmiñ gi seen cër yi di wax cër bu nekk di wax la mu defoon yow ma tarawnaha bis booba la tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at jigéen ji doon nampal doom tax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha ku fekkoon nga ëmb da nga watin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal gi te yow nga mucc mu ne waaw waaw yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax bu keroogee bis bu nekk jaam bi bu nekk da nga am lu la doy sëkk wa kullun zaahilun dalilun jaazi'un xaadi'un maz'uurun waajibun wa amaamahu al-xusamaa wal mawaazin ku nekk borom xaq yi wër la ñu teg balance yi teg siraat boo xam ne bii bërëb bi nga xam ne ci la ñuy àttee bu ñu xamee siraat jaar ci ko ci jigéenu jahannama diggante siraat ak ci jaam yi toll lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko lëndëm bu keroogee ngëm ak jëf rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam bu keroogee way weddi yàlla yi nga xam ne ñuy wax libre penseur mooy ñi nga xam ne amuñu gëmuñu benn diine ak déyit yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu keroogee dañoo al umuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëléem boo xam ne day génn ca safara ñëw di leen cof ni ganaar gi di sof cofe pett mi di wan na di gëqi safara naafiq yi ak jullit ñi rekk def jullit ñi gëm ñu yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy def bu keroogee lëndëm googu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi sax ci xol yi naafiq ñoom seenu leer day dal di fay boobu moom la alquran di wax يقول المنافقون للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم